comme Sidi Diop way na ma te man duma dem soirée duma dem fenn man kenn du dox guddi ba gis ma parce que samay mbir guddi bokku ci guddi gi bu xale yi di dem soirée man maa ngi toog di réfléchir lu ma war a liggéey aw ma jot aw ma temps kon tey Sidi Diop bu fekkee daf maa bàkk ma def dérangement ak déplacement te man sama dérangement ak déplacement yombul ma dem fekki ko ci taal sama 5 oto yàpp ci ay nit ba mu fees jëlaat ñaari taxi yàpp ci ay nit ba mu fees balaa loolu damaa woo Lamine Lam mu ñëw sama place ma ne ko Lamine Lam man de mosuma dem soirée Sidi mais su ma bëggee 3 tables nu may def yaa ngi dégg Lamine Lam ne ma 3 tables boo ko def bëggee dinaa la ko réserver xaaral ma woo Papa Samb mu daal di woo Papa Samb pare woo ma ne ma woo naa Papa Samb réserver na la ay table léegi Papa Samb bi ma réserver lee ñoom Pape Sall daal di dem ci soirée ba jiitu ma fa mu jox leen ay barazar yaa ngi dégg bi mu leen joxee barazar ñetti table yi 15 barazar la war a joxe mu des benn barazar 15 yi dafa manqué benn bi russi la léegi ñi ma àndal ñëpp ma takkal leen ay barazar daa di xool am ñu takkul barazal ma ne woo leen Papa Sam mu joxaat ma beneen table ñi ma àndal ne ma déedéet daggalal ñi ci des ñu toog ci suuf ñi nga takkal barazal ñu dem léegi naka laa ñëwee ci bunt bi guy gi man Sidi Diop war na ma tuddee soirée bi ma ñëw pour ngénte ci soirée bi ñu xam ma xàmme ma téye ma ci porte bi biñ ma téewee am na ku wàcc ñëw ne leen kii laa doon jël si bàyyi leen ko mu jàll ñu ne ma tànk takkuma barazal du ma dugg ma ne ko sëñ bi mu naa ma ne ko man ñetti table laa jënd ni may waxee noonu la Papa Samb wàcc ne ko kii ñetti table la jënd fekk ba ma jëndee ñetti table maa ngi leen laaj fu may fayee ñetti table ñu ne ma dangay dem ba takk barazal yi ba dugg ci soirée bi ba toog ci sa table lañ lay fekk nga fay barazal yi Papa Samb wàcc ne ko kii ñetti table la jënd mu ne ko sama yoon nekk su même bu jëndee ñetti table du yéeg tànk takkul barazal mooy ki sol mbaxane bi kenn dongu la ki sol mbaxane bi téema ci porte bi mujj gi mu tànc ma ci miir bi ba xotti sama yére sama raq bi ak xale yi ma àndal ñëw puus ko ci laa leen ne may leen ma ngir yàlla bu fi kenn histoire di yàq soirée jàmm may leen ma génn ci laa génne ma dem sama yoon mais li ma mën a wax Sidi Diop di ko wax mooy man li ma yëkkati yombul duma kenn nag nit ku suufe laa mais man yëkkati ma yombul parce que duma ne duma dem soirée mais du n'importe soirée laay dem su ma jugee pour def dérangement ak déplacement dama koy yëkk ndax nit ki la way amoo fayam nit ki la way ba way bi dem ba ci ñëpp bëgg ko mu dem partout dans le monde ñëpp di ko sinab di ma ko yónnee kooku amoo fayam te awma lu ma koy wax gàcce ngaalaama laa koy wax mais li ma ko mën a dénk mooy na xoolaat entourage am ñi koy yàqal ñu ngi ci entourage am seen label bii nañ ko xoolaat parce que musuma gis soirée bu mel nii ndax man mii kuy gi amul ku yor téléphone ci réew mi taxaw ne xamuma Mame Ndiaye Savon ndaxte ki wàcc nee na ko Mame Ndiaye la dañ koy may mu dugg mu ne ko maa gën a xam ne Mame Ndiaye la duggul kon kooku lu mu préparé la man bu ma ñëwee ci soirée ba ñoom seen intérêt la man du sama intérêt parce que ñetti table laa jënd yor 1 million pour may ko Sidi Diop nga ko tungu ne du teew ñuy notaal may ma rek guy gi may ma rek table yi wéeb laa koy fayee table yi wéeb laa ko doon fayee lii laa indi pour may ko Sidi Diop lii 1 million la 1 million laa indi pour may ko Sidi Diop 1 million ak lu teg moom laa yor mi pour may ko Sidi Diop lii nii rek lii mooy 1 million lii 1 million la xoolal lii 100 000 francs lii 100 000 francs lii ci des dama ne comme bu may jël soir bi géwël yi lay topp nga may leen li ci des lii laa indi 1 million 300 laa indi pour may ko Sidi Diop dama lay wan de fii laa doon fayee Sidi Diop pour table yi lii dama ko indi pour may ko ko kon nit di nga soxor ba soxoree sa bopp parce que ñëwuma man bokkuma ak Sidi Diop ñi muy way ñuy ñëw pour fecc wala ñuy ñëw li ma way moo sedd sama xol ma ñëw pour taral ko parce que man lii ma yor nii am na fu mu xàcc am na fu ma ko mën a def mais nit dangay sagal sa bopp parce que Sidi daf ma taral way ma way woo xam ne àdduna ñoo ko bëgg ñëpp di wax waa Kim Mame Ndiaye génne 300 000 teg ko ci table bi ay nit génne ñi 100 000 ñi 200 000 ñi 300 000 di ma ko may pour ma dem may Sidi Diop ndax way bi ma way moo sedd ci xolam ma koy ñaanal yàlla na baatam bi wér man ci kàttanu yàlla ñoom dañ may namm
ndax man duma génn guddi bokkut ci samay mbir kon su ma jugee rek pour dem ci moom occasion la mais liñ ma def tey dafa maa metti parce que dañ ma tuutal ndax guy gi amul ku yor téléphone ci réew mi da nga mën a taxaw ne xaw ma Mame Ndiaye Savon dangay taylu ak def lu la neex moo fi am mais li ñu def dañ ko kompaloo lii am na fu mu jóge ndax xale bu góor bi daa taxaw waat nee na du ma dugg ci biir soirée bi te li mu wax moo am ma taalaat juróomi oto laa yóbbu ma taalaat samay oto jël ñaari taxi ma taalaat samay oto ñibbi ndax yoonu jàmm ko gën ñëpp ko vidéo yëpp dina dem ñëpp dinañ ko dugal dañoo saboté soirée am yéene wuñ ko ñi duñu ay nit ñu baax parce que nit même boo nekkee vidéo taxaw ci bunt bi ñu wax la yow sa liggéey nit ki wàcc ba ci kaw ki yor taabul yi wàcc ne la kii ñetti taabul la jënd kooku amatoo loo koy téewee amaat beneen vidéo bu wàcc ne kii laa doon jël si waa léegi lan mooy problème bi def nañu lu leen neex Sidi Diop nag maa ngi lay ñaanal foo jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu mais seen liggéey bi metti na te xoolaat ko ndaw nga te xale la te lii ñu la nar a def nii dalay yàqal